sant yàlla sant yàlla alors sant yàlla maa ngi sant yàlla bu baax julli ci Seydina Muhammad tabaski bi bu ñu yàlla mayee ñu teewe ko bu ñu yàlla mayee ñu teewe tabaski bi dañu koy sant suñu borom ñaanal aussi ñi nga xam ne wuute nañu ko et ci tàmbali googu suma xel day dem ci suma soxna Momy Seck yàlla na ko yàlla xaare ci aljana yu gën a kawe way juram ya fa nekk ak moom it yàlla na yàlla yokk seen leer képp koo xam ne ñàkk nga ku la jege yàlla na la yàlla jox xolu muñ tabaski bi it ku ne xam na ne jafe na ku ne xam na ne bari na borom kër yoo xam ne yóotu nañu lu ñu jotul alors ñooñu ñu ngi leen di xalaat di leen masaw mais di fàttali rek ne lu mel nii saa su ne bu amee suñu yéene mooy képp koo xam ne mu ngi ci jafe-jafe nga tàllal ko loxo donc may encourager ñi ñu jiite pour que ñu gën a taxaw ci jafe-jafe askan leneen lépp lu ñu leen woo lu dul saafara jafe-jafe askan wi tax ñu jiital leen ku leen ca woo mu ngi leen di woo ci diversion maanaam ci nax saxandang ak waxi caaxaan kon nañu jublu ci saafara jafe askan wi parce que sénégalais yi sonn nañu sénégalais yi lott nañu sénégalais yi jaaxle nañu sénégalais yi am nañu yaakaar mais yaakaar woowu ay acte lañu ci soxla taxawaay lañu soxla ay acte yu wóor lañu soxla pour mun a dalal xelu nit ñi parce que dañuy wax nag cin bu naree neex su baxee xeeñ am na ci lu bari loo xam ne am na ci dëkk bi jàpp naa ne man am na mesure yoo xam ne mëneesoon na koo jël mënees na koo dérouler nee naa la sànq maa ngi bàyyi xel marchand ambulant yi ku ne xam na ne dañuy daan seen doole dom maa ngi bàyyi xel cag-cag yi ku ne xam na ne seen bopp la ñuy góorgóorlul ba amal xëy seen bopp maa ngi bàyyi xel ñi nga xam ne dañuy liggéey nekk ci bërëb di xaar salaire te mënuñu cee jot ñooñu dañoo jara bàyyi xel am na ci presse bi comme yéen am na ñoo xam ne it nekkuñu ci presse bi comme waa FERA waa Sotrac yi xeex boobaak léegi pour jot seen xaalis ñooñu aussi jar nañu bàyyi leen xel et maa ngi leen di bàyyi xel di wax rek ne lépp loo xam ne wax nañ ko fi suñu borom yàlla nañu dimbali rek ba mu doon luy defar parce que loolu rek lañ ci jublu li nga xam ne aussi seen benn naatango posé na ma ko léegi question ci wàllu wàññite dund gi ma ne man duma mbéj gémmiñu sàmm te wali sagut parce que li ñuy wax yéene la amagul këyit bu ko firnde amagul décision wala arrêté boo xam ne jël nañu ko kon dañuy xaar ba ñu yegg ca loolu ngir ñu mën caa wax na ma aussi ci wàllu pression fiscale ma ne man gëw ma ne pression fiscale la dama gëm ne liggéey la bu état di def ngir mun a def dara ci poosu état parce que état nag noonu lay doxee état day dox ci impôt di dox ci ay taxes et cetera et cetera donc waxi dëgg gi mooy képp ku yoreel xaalis fisc muy impôt da nga war a fay maintenant nañu koy présenter nañu koy waxee askan wi foofu la naafeq gi nekk foofu la njublang gi nekk foofu la waaba jiiba gi nekk c'est important man Bougane dama def 20 at ci wàllu business man kenn mësuma dégg coow ak impôt bu ñu waxantee dëgg ci benn société ngay dégg boo xam ne man teguma fa sama tànk aw ma fa litre essence mooy D-Média te D-Média googu daaw jéeg ngeen dégg ñuy wax waxi fisc ak waxi nangam xëy na bu ñu amee jataay bu yaatu danaa dugg ba ci biir parce que yëf bi sëb gi la ko bënn ma nga ca biir danaa ci dellu si incha allahu rabbi mais li ma bëgg rek ñu xam ko mooy man Bougane pendant 20 ans kenn mënu ma wax ne je suis un délinquant fiscal dama ne pendant 20 ans sama benn société amul problème mu fisc ànduma woon ak Ablaye Wade ànduma ak Macky Sall te ñooñu yaakaar naa ne su ma àndoon ak ñoom
wala ma am problème ci wàllu impôt danañ ko utiliser jëfandikoo ko sama kaw donte ñi fi jógee jéem nañu ko mais danaa wax encore une fois ne sëb gi la ko bënn ma nga ca biir parce que nit ñi dafa am lu ñuy gis rek mais dafa am lu nekk ca ginnaaw loolu danaa ci ñëw incha allahu rabbi mais dama ne pendant 20 ans man Bougane dama nekk ci ay société di liggéeyloo ay doomu Sénégal yore leen yàlla def seen wërsëg ci sama loxo musuma am jafe-jafe ak impôt képp ku am problème ak impôt da nga war a fay loolu mooy dëgg gi mooy képp ku am problème ak impôt da nga war a fay ñaar nag moo mën a am mooy li ma wax sànq dafa am naa fekk ci ni ñu koy présenté impôt bu la yoreele boo ko yoreelee xaalis da ngay d'accord nga dem fay d'accordoo nga dem négocier ñu wan la noo koy fayee yombalal la ko d'accordoo ci li ñu la teg nga dem justice ne lii ñu ma teg d'accordoo ma ci c'est ça mais vouloir présenter les patrons de presse comme étant des délinquants yegg nañu sax ba ci wax naan wuy ay détourneurs de deniers publics lañu mais tout le monde au Sénégal xam na ne sàcc yu mag yi ci Sénégal c'est les hauts fonctionnaires de l'État à commencer par les inspecteurs des impôts c'est ça la réalité ku ne xam na ne ñoom inspecteurs des impôts boo xoolee seen train de vie xool seen doxalin xam ne la ñu yor seen alal mayu leen ko la ñu yor seen salaire mayu leen ko moo tax ñun ci suñu programme dañ ne woon fonds commun mooy loolu ñu leen di puusal ci suuf di leen ko jox dañ koy dindi parce que jàpp naa ne amut jàpp naa ne warul donc vouloir jël ay sénégalais ne ñoom ay délinquants lañu je crois que c'est étroitesse d'esprit là. Rendre grâce à Dieu. Nous avons passé la fête de Tabaski. C'est un moment de recueillement. C'est important, surtout en cette période où cette conjoncture économique extrêmement difficile. Une pensée aux pères de famille qui n'ont certainement pas pu faire le sacrifice parce que tout simplement les moyens n'étaient pas au rendez-vous. À ces góorgóorlu qui ont tout fait mais qui ont certainement passé une fête de Tabaski éprouvante due tout simplement à une conjoncture économique extrêmement difficile. C'est également le moment pour penser à ces vaillants Sénégalais, ou ces travailleurs. Je pense aux marchands ambulants avec ce lot de difficultés qu'ils rencontrent depuis un bon moment. Je pense aux débrouillards tchak-tchak qui également font un travail extraordinaire. C'est le moment de penser à tous ces travailleurs qui, depuis un bon bout de temps, n'ont pas reçu leur salaire. Aussi, dans votre corporation, notre corporation, dans la presse, mais également ces travailleurs du fonds d'entretien routier, FERA. Je pense également aux anciens travailleurs, aux ex-travailleurs de la Sotrac. Bref, à tous ces Sénégalais qui rencontrent beaucoup de difficultés en ce moment. Je prie le bon Dieu pour que ces problèmes soient résolus le plus rapidement possible. Je prie également pour que les difficultés que traverse le Sénégal soient résolues le plus rapidement possible à travers des dirigeants éclairés qui pourront à coup sûr juguler les conséquences de cette conjoncture économique. Dire que nous attendons avec impatience la relance économique qui aujourd'hui devient un impératif. Donc, force est de reconnaître que notre pays est dans une phase extrêmement délicate de construction, de cohésion nationale. Il faudrait beaucoup plus d'attention, mais surtout
de compréhension, mais surtout de rigueur dans la gestion des affaires publiques. J'invite les autorités actuelles à se concentrer davantage dans la résolution des difficultés pour lesquelles elles ont été élues. Toute autre activité serait véritablement de la diversion. Prions pour qu'Allah soutienne le Sénégal, vive le Sénégal, vive les Sénégalais. Et justement, Président, comment appréciez-vous les dernières mesures, les derniers actes posés par les nouvelles autorités, la baisse des prix et ce qu'on appelle l'armistice contre les entreprises de presse? Écoutez, on aura certainement l'occasion d'y revenir beaucoup plus amplement, mais force est de constater que nous sommes à un stade d'annonce. Rien pour le moment n'est concret, la preuve. Je crois que ces mesures entreront en vigueur, nous dit-on, la semaine prochaine. On attend de voir, parce que vous avez vu certainement les acteurs de différents secteurs qui sont en train de grincer des dents. Attendons de voir ce que cela va donner. Pour ce qui concerne, la pression fiscale, moi je ne parlerai pas de pression fiscale. Moi je parle d'une procédure normale que l'État, les régies financières sont en train de dérouler pour renflouer les caisses de l'État. C'est dans un pays normal, c'est comme ça que ça se passe. Les impôts, les entreprises doivent payer les impôts. Ceux qui doivent des ardoises doivent obligatoirement payer des impôts. Et je crois que je suis le mieux placé ici, parmi la classe politique et les investisseurs de ce pays pour en parler. Ça fait 20 ans que je suis entrepreneur. Ça fait 20 ans que je manage plusieurs entreprises. Je n'ai jamais eu de problème avec la fiscalité. Ça n'a pas commencé aujourd'hui et ce n'est pas hier également que j'avais des problèmes avec la fiscalité. Je n'ai jamais eu de problème avec le fisc. Et pourtant, j'ai fait 20 ans d'activité. Donc si aujourd'hui, on me met dans le lot de ces délinquants, excusez du peu, entre guillemets, moi je comprends tout simplement que c'est un petit combat. Et moi je ne suis pas dans les petits combats. Je suis toujours prêt pour les grands. Man grand combat lay sëg. Merci. Voilà. Jacques mi ngi noonu bu fekkee